alxuraan yëkkati ne ma yëkkati goo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sama suufee alxuraan moo lay suufeel. daara ma yar yor ma daara tax ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma yor yar ma moo tax tey ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma tàggat te daara tax ma nekk ku mat daara ma def nit ni njub ngeen bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Gandiol TV ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen wàcce kenn ku nekk wàccuwaayam di ñaan jàmm ak sutura yàlla na ko yàlla def ci réew mi def ko ci àdduna bi yëpp seen émission ëttu daara ji ñëwaat na tey ji ci beneen daara ñu ñëwoon fekk fii suñu waajur gi nga xamante ni moom lañ taxawal mu bokk ci parents d'élèves yi bokk ci kilifa koñ bi bokk tamit ci kilifa quartier bi ñu joxoon ko kàddu pour ñu wax ñu tamit daara ji nan la gisee taxawaayu daara ji ci quartier bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa Gandiol TV maa leen di gërëm di leen sant ci taxawaay bi ngeen fekk si bi ñu fekk si fii dañuy laaj suñu xalaat ci daara ji day wax dëgg yàlla ñun ñoo ngi ci am kontante bu mag ndax daf ñu sori woon te léegi daf ñu jege alors suñu xale yëpp fi li ñuy jàngee ñu ngi ciy gërëm Adja Yaama mi nga xam ne bi mooy njiitu daara ji di ko sant bu baax a baax ndax lépp loo xam ne manqué woon nañu ci suñuy doom mu ñu ciy defal waaw. ginnaaw loolu nag daara ji wax dëgg yàlla xale yaa ngi fiy jàng de ñu ngi fi jàng bu baax a baax ñu ngi fi jàng alxuraan di fi jàng arab di fi jàng français waaw franco arab bu baax. ndax daara ji waa quartier bi ci boppam ñoom ñu ngi dimbali daara ji ñu ngi koy nemmeeku tamit ci bëgg-bëgg yi nga xamante ni daara ji daf koy soxla. dimbal bi nag xam naa xanaa indi fi seen doom ñu jàng waaye dimbal bi moom xaw na des waaw ndax gisuma benn dimbal bi foo xam ne di jóge na ci parents d'élèves bi ñëw fii à part xanaa ñi nga xam ne indi nañ fi seen doom di fay ñu jàng waaw mais beneen dimbal daal gisuma ko fi wax dëgg yàlla. macha allah Gandiol TV niñ leen ko waxee woon kenn la ci gox bi kenn la ci quartier bi moo seede li nga xamante ni moom moo xew fii ci daara ji nga xamante ni mu ngi tudd El Hadji Omar Sow yooyu yëpp dañ ci waxtaan kooku mooy kan ak lu tax ñu tuddee ko daara ji mbokki Gandiol ñu topp ëtt bi nga xamante ni moom mooy ëttu daara ji incha allah jërëjëf. inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfir wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihi allah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokki Gandiol TV ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di leen wàcce kenn ku nekk wàcc waayam seen émission ëttu daara ji ñëwaat na ci beneen daara joo xamante ni ëtt ga yaatu na fas yéene nañ ci waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy yaa Seyda Fatou Bintou Ndiaye moom mi nga xamante ni fépp fu alxuraan waxee ni ku góor baax na rek mu ngi wax ci ginnaaw ku jigéen tamit baax na kon point yooyu moo taxoon tey ji Gandiol jóge na ginnaaw raay ga mu daan def fa émission tey ji nag ñu ngi ñëw ci Sam-Sam 3 incha allah di nuyu sunu yaay di sunu wayjur di sunu yaa Seyda ñu ngi lay nuyu bu baax Ndiaye. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala xayril anam rasul zil jalali wal ikram al mabuus rahmatan lil alamin wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullah. Oustaz ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen dalal di kontaan lool ci seetsi bi ngeen xam ne seetsi ngeen ko ji tey muy mbégte moom ak ci ñun alhamdulillah. waaw Seyda kon balaa ñuy mën a gën a dugg ci waxtaan bi balaa ñuy mën a gën a dugg ci ëtt yi nga xamante ne moom mooy ëttu daara ji li ñuy njëkk a laaj moom mooy daara ji ci ban année lañ ko taxawal. daara ji de bañ ko taxawalee yàgg na nag waaw parce que mën naa ne bu daara ji mën na am ñaar fukki at fi mu nekk nii ndax biñ koy sos booba man xale bu ndaw laa amaguma woon sax boroom kër ba yàlla dogal tey ji kon buñ ko doon xayma mën na ñaar fukki at incha allah. mën na ñaar fukki at wala lu ko ëpp. waaw li ñuy gën a waxaat ci loolu moom mooy suñu xoolee daara ji méthode yi muy jàngalee ak classe yi nga xamante ni yor na ko loolu yëpp xam naa dañuy ànd ak yow ci biir nga présenté ñu daara ji ak rawda yeeg classe yeeg yëpp ñu mën a xam suñu paree ñu doog a dugg ci anam bi nga xamante ni moom la daara ji di jàngale. qul ya ayyuha nnaasu qad jaakumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi ومن ضل فإنما mbokki يضل Gandiol TV ni leen ko waxeen ba tey
ñu ngi ànd ak yéen ci biir ëttu daara ji classe yi nga xamante ni ci lañ njëkk a dugg incha allah sunu waajur dinañu wax classe bi moom mooy classe ban ci daara ji. waaw oustaz classe yi CI ak CP lañ boole waaw CI moo nekk ni CP ñoo toogee ne incha allah kii oustaz bi muy Omar Diallo moo leen yore di ma ci jàppale. Oustaz Omar ñu ngi lay nuyu bu baax di la wax ni Gandiol TV mu ngi lay dalal ci ëttu daara ji comme ni ko sunu waajur waxee yaa Seyda nee na classe bi yow yaay ki ko yor te yow yaay ki yor ñaari niveau yi fi nekk muy CI CP ñu lay wax rek pour nga gën ñu mën a leeral loolu nga xamante ni boole nga ko CI CP ci wàllu jàng bi nan lay doxale waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci seen teewaay fii nii di rafetlu seen teewaay bu baax a baax waaw classe fii nii CICP la ñoom ñaar dañu boole seen jàng tamit ñoom ñaar ku nekk ak sa programme bi ngay jàng CI seen programme la CP seen programme la waaw seen programme la ku nekk sa programme ngay jàngee ku nekk da nga am tamit sa programme bi ngay suivre si ñoom ñaar ñëpp muy CI ak CP waaw. classe bi ban jafe-jafe nga fiy faral di dund ak sa digganteeg parents d'élèves yi. waaw parents d'élèves yi xanaa daal dañoo xawul comprendre ñun ñu ñuy jàngal ndax ñun ñëpp li ñuy def pour ñoom la ndax ñun suñu comme ñi fuñ toll tey ñu def lañ toll woon ñëw jàng école mais ñoom duñ comprendre loolu parfois seen bagage du mot waaye mujjee nekk encore di sonnaat kay sax du bëri parfois lu si gën a bëri daal fi ñu war a def seen doom yi du ko bokk du ñu fa teg quoi parce que dañ ñaan ñu ngi jëm jàngi daara la ñuy wax daara rek la ñuy wax ñoom daara jox la benn ardoise ne dama jàngi du am kaye parfois yaa mujj encore di topp si ñoom pour ñu jënd kaye te bu ñuy dem seen école yi parfois da ngay xool dañuy yor lépp la ñuy yor matériel yëpp la ñuy yor lépp day mot mais fii nii parfois seen matériel du mot te encore mais parents duñ comprendre parfois da ngay door xale fekk da ngaa bëgg pour mu xam mais moom mu jàpp ne da ngaa door doomam pour gaañ ko te ñun buñ jël seen doom amul leen luñ amuñu si benn intérêt pour gaañ leen wala pour def leen dara mais pour ñu am xam-xam moo tax ñu def leen ko te xam-xam mënoo am xam-xam te sonnoo comme que ki tax ñu bind ñu tamit muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam balaa muy jàng am lu nekk dañ na ko pour mun a am xam-xam boobu kon ñun tamit mënuñu am xam-xam ci noflaay mënut a nekk faa nga nangoo sonn pour mun a am na xam-xam boobu noonu waaw loolu daal. waaw jërëjëf Gandiol TV ñu topp ba tey sunu yaa Seyda mu xamal ñu classe yi nga xamante ne ñu ngi ci biir école franco arabe bi jóge nañ ci classe CI CP ñu ngi fas yéene jëm ci ban classe yaa Seyda. wattabi' ma yuha ilayka wasbir hatta yahkuma Allah wa huwa khayrul hakimin. bismillahir rahmanir rahim. comme ni leen ko waxee woon ba tey ñu ngi ci ëttu daara ji jóge nañ ci classe su CI CP ñu fas yéene ñëw ci ban classe yaa Seyda. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah beneen yoon oustaz waaw ñëwaat nañ ci beneen classe Cheikh Omar mi moo leen yore léegi moom dina la expliquer ban ñaata classe la yore fi. macha allah waaw kon dugg nañ ci classe bi nga xamante ni moom mooy classe su C1 C2 kon Cheikh Omar moom moo yor classe boobu Cheikh ñaari classe yi nga xamante ni boole nga ko nekk na loo xamante ni yombul mais boo xoolee même niveau la ñu ngi la ciy laaj noo gisee taxawaayu jàngale boobu ci biir classe bi. donc CI C1 C2 donc même étape bi la lépp deuxième étape la donc multigrade la classe multigrade la am na ci école yu bëri donc dañuy permettre ñoom ñëpp dañuy nekk ensemble presque leçons yi amul différence bu bëri mais dañ leen di ku nekk da ngay am sa programme bopp boo xam ne dañ la koy jox donc noonu lay demee amuñu ci ay difficultés parce que chaque année ñu ngi ci am nañ ci expérience waaw. li leen laajaat mooy yan difficulté ngay am ci biir classe bi sa diggante ak parents d'élèves. waaw le problème principal bi mooy encadrement bi à la maison donc élèves yi dañoo am problème suñu milieu bi ni encadrement parents yi en général jànguñu donc pour ñu encadrer seen xale yi kër ga loolu mooy doon difficulté bi parce que da nga leen di jàngal fii mais bu ñu demee kër ga du am suivi problème fondamental bi mooy problème suivi waaw. ndax parents yi ñoom duñ jël xale bi nga xamante ni dafay def arabe def alquran def français ñu bëgg ko comparer xale bi nga xamante ni moom français rek lay def ndax loolu tamit du indi yenn problème. waaw des fois day indi quelques problèmes am na ñoo xam ne dañuy am problème compréhension mais xamuñ ni franco arabe
ëpp doole que français kese moo ëpp doole que arabe kese parce que dañuy jàngale alxuraan dañuy jàngale matière diine en plus dañuy jàngale ku nekk ci école publique française nu muy jàng dañ koy jàngale kon ñoom ñaari xam-xam la ñuy am emmagasiné ko kon loolu ñoom ñoo ëpp doole te seen xam-xam tamit mooy gën a dëgër que koo xamante ni français kese la jàng wala arabe kese la jàng. incha allah jërëjëf Seydina Omar waa Gandiol ba tey ñu ngi ci ëttu daara ji ñu topp ba tey jóge nañ ci classe C1 jóge C2 jóge tamit ci classe bi nga xamante ne mooy CICP incha allah ñu ñëw fas yéene dugg ci beneen classe bi CM1 CM2. waaw ba tey Gandiol TV suñu xoolee daara ji jóge na ci Rawda ci ñi nga xamante ñoo nekk ci jardin bi jóge ca dem ci CI CP jóge CP dem C1 C2 kon ñu ngi fas yéene dugg ci classe bi nga xamante ni CM1 CM2 ki fi nekk tamit di jàngale comme oustaz mu ngi tudd Seydina Mohamed ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay fay bu baax a baax. ñu lay wax lan nga gisee li nga xamante ni moom mooy méthode jàngale bi nga xamante ni moom la franco arabe yi di def fii ci gox bi. macha allah bu ñu xoolee jàngale école franco arabe yi jamono toll lu am doole la ci côté bi ñu nekk nii boo xoolee résultats yi génn sax mun naa ne franco arabe bi ñoo ci ëpp doole que français bi kese te élève bi day jàng français day jàng arabe macha allah daal dëgg fa yàlla ñu ngi jàng xale yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xam ne mooy franco arabe bi. macha allah liñ lay laajaat ci côté boobu mooy ban jafe-jafe ngay am sa digganteeg parents d'élèves yi. waaw du ñàkk nag des fois ñu am jafe-jafe ak parents d'élèves parce que ku bëgg rek. da ngay bëgg a defar yow te parent def tamit bëgg doom ba ñeewante ci moom ba benn instant boo jéemee jubbanti rek mu ñëw ne la su ma sañoon nga defee nii mais ñëpp bëgg moo ñu tax a ju rek na baax moo tax ñu rek parents yi daal yaakaar naa ne ñoo bokk benn objectif bi mais des fois ñu xaw a réeroo tuuti comme ni ñu ko waxee rek bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk mais des fois ñu laale mais nag wax dëgg fa yàlla ñun ak ñoom moom amuñ benn problème wax dëgg. nan nga gisee doxalinu li nga xamante ni moom mooy bureau bi ak jàngalekat yi. waaw macha allah fii moom suñu école dama ne école bu spéciale la suñ directeur boo ñu fekkee moom ci biti day mel ni ñun amul directrice parce que ñun ñëpp ñoo yem fii macha allah en tout cas ku ci dëng dina la woon ndànk ne la lii ak lii kat doxaleel nii ak nii mais nag si riyan ci loo xam ne yow ak moom kese yéen a koy nekk mu tegaat la ci yoon macha allah mi ñuy corriger boo xam ne daal ñun dal na suñu xel te macha allah fii daal famille la. macha allah kon loolu mooy daara parents d'élèves yi ngeen gën a bàyyi xel li nga xamante ni moom ngeen kóolute bi ngeen am ba jox ko daara ji xam na loolu xam na responsable bi ci ne ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ni képp kenn ci yéen sàmm la te ëllëg dañ la laaj li nga doon sàmm ana nan nga ko sàmmee woon salaamaaleykum wa rahmatulah. bismillahi rrahmani rrahim alif lam ra kitaabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير. waaw kon ëttu daara ji ba tey ñu ngi ci fi nga xamante ni moom mooy rawda bi ñu fas yéenee jox yaa Seyda mu présenté ñu ay élèves am te it mu wax ñu lan la leen jàngal pour ñu mën a tari Seyda ñu ngi lay nuyu bu baax ëttu daara ji. waaw ñu ngi lay fay bu baax yaa Oustaz ñu ngi lay fay di leen dalal ci jàmm ñu leen wax daara jaa ngi nii. xale yaa ngi nii macha allah lépp ci yaa Seyda Yaama rek incha allah kii ñu koy wax Kumba waaw xale yi ñu ngi nii kii ngi nii Ngone Joor Tabu xale yi daal ñu ngi nii daal macha allah waaw ñu ngi nii daal macha allah ko lim da ngay juum. lan nga leen jàngal tey suba ñu ngi leen jàng alxuraan tabbat yadaa bismillah tabbat yadaa wala ñoom ñëpp tari tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalatan al-hatab fii jiidihaa hablum min masad. sadaqallahu al-azim macha allah jàng bi leer na Seyda ñu ngi lay bàyyi rek comme yaa ngi ci ëtt bi incha allah lu ngeen may taalifal man xale la wax leen ma dégg. ay bu ma ka xaj sama yaay di baax mu jàngal ma yar ma yiir ma
yi samay sañ-sañ. Ngalla waay bu ma ko xañ. Masha Allah waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ñëw ci daara ji ba tey sunu benn waajur di kilifa ci daara ji maman ñu ngi lay nuyu baax di la ziar baax. maa ngi leen di fay bu baax di leen nuyu seen tur ak seen sant di leen gërëm ñëw bi ngeen fi ñëw ñu ngi leen di sàkku ngeen dimbaleel di suñu yaabaa nii ndax gis ngeen classe yi yëpp fees na dafa xat xale yaa ngi nii dañ leen mujj mbaaral ci bitti te moom day dimbale waa koñ bi fi mu ne bu ñu amee dañuy fay bu ñu amul dañuy fay bu dàqee élèves yi ñaari fan mu woowaat leen yërëm leen ni leen ñëw leen jàng duñu fay bu mat sama classe gi duñu fay bu ko defee bu xale yi demee balaa yàgg mu woo leen ni leen ñëw leen jàng ba seen waajur yi am fay gis ngeen classe yi yëpp fees na del fii day am ndox bu ñu amoon feneen fu dul fii dina baax wala ñu wutal ñu feneen foo xam ne fii du am ndox dina baax ndax moom mii day dimbale yaay njaboot yi si koñ bi dafa baax yaama te yàgg na fi ñi mu jàngal ñëpp sëy nañu ñi mu jàngal ñi borom kër la ñu ñuy seenuñu wax dëgg yàlla yàgg na ci koñ bi ku ñu ko dimbalee nag mu jël dafa baax mi ngi nii nag loolu rek lañ ko amee ñu ngi leen di sant di leen gërëm. nan nga gisee tamit taxawaayu xale yi nga xam te ne jàngal na leen. xale yi ñu bëri passé nañu ñii ngi lycée ñii am nañu bac ñii ngi cité waaw dëgg yàlla ñii am nañu bac dem cité ñii ngi jàngale ji wax dëgg yàlla. waaw suñu doom yëpp ñu mag ñi fi leen di jaar jàng. jërëjëf Gandiol waaw ba tey ñu ngi ñëwaat ci yaayu daara moom it mu wax ñu yi nga xamante ni daara ji mu ngi koy taxawaaye ak it jafe-jafe yi nga xamante ni daara ji mu ngi koy dund ak it ndimbal gi nga xamante ni mu ngi koy sàkk. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk si turam ak santam di leen wax daara ji moom wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla parce que suñ doom yëpp fi la ñuy jàngee mais vraiment jaamaa moom ñu ngi koy sant di ko gërëm xale yëpp buñ ñëwee li ñuy tari man sax am na saar yoo xamante ni xaw ma ko wax dëgg fa neex yàlla da leen di jàngal saar yoo xam ne bu ñuy julli dañuy li xam wax yëpp te ndeysaan si daara ji lañ ko jëlee man daal li may sàkku mooy ku leen dimbali ku ko dimbali ba mu am feneen wala ñu defaral ko école bi ba mu baax parce que mérité na ko ku baax la ku baax a ngi nii maa ngi ñaan daal ngeen dimbali ko rek ak képp ku mën a def te yàlla tax nga ñëw dimbali ñu ko incha allah jërë ngeen jëf. jërëjëf kooku mooy ndeyu daara suñu xoolee wax na li nga xamante ni moom la yëg pour ndimbal gi nga xamante ne war na wàcc fii ci gox bi wàcc ci daara ji kon ki ci njëkk moom mooy ki nga xamante ni moom mooy yor réew mi nekk kilifa ci réew bi ak soxnaam soosu di Marième Faye Sall ñoom ñëpp ñu ngi sàkku ci ñoom ñu ñëw jàppale daara ji nga xamante ne mu ngi tudd El Hadji Omar Sow ñu teg ko loxo bu baax ndax wax nañ ne bu nawet xasee am kon daara ji dafay taa daara ji kon mënul jàngale ni heure bi mu bëgg kon yooyu yëpp ay jafe-jafe yoo xamante ni daara ji mu ngi koy dund incha allah dinañ ci ànd ki nga xamante ni moom mooy borom daara ji di yaa Seyda Fatou Bintou Ndiaye mu expliqué ñu dëgg-dëgg li nga xamante ni moom mooy problème yi nga xamante ni daara ji mu ngi koy jonkonteel fii ci gox bi di leen wax mbokk Gandiol ba tey ñu ngi ci ëttu daara ji incha allah ñu ànd ak yéen ci franco arabe Alhaji Omar Sow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وقصف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ مستقر ينبأ الإنسان بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناصرات نصرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين صدق الله العظيم. cey nit yaa ko xër fàtte nga démb nga toog ne faax ku la waar nga toog ne xam mel ni yow rekk a xam di déglu musique di fecc baar di lang ak jigéen ñi yow daal su julli jotee nga taf sa nopp su télé tàkkee nga jox ko nopp su alxuraan waxee nga ni dama maar tay seetaan film Marimar la femme de réseau al barbarita lii doxul dee du bàyyi ndaw du bàyyi mag góor baa jigéen kenn du raw bàmmeel di xaar aki saxam suuf di jooy aki naajam sax ji jaan si biir bàmmeel lii ku ko xam bàyyil ni nga mel lii ku ko xam bàyyil ni nga mel amiin waay yal nañu ko yaa rabbi fayal waaye oustaz classe bi tàng na de tàng na moom daaraama yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daaraama tàggat te daaraa tax ma nekk ku mat daaraama def nit ni njub ngin bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ jox na ma kersa damay rus sax di def lu nu bañ ngir daara fun ma daree lun baax le jox ma jël ciy daara lim def